Al Farouk Islamic Media Production, chaîne YouTube bi mata top. أهلا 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 وسهلا رمضان مبارك رمضان المبارك رمضان مبارك رمضان mi المبارك moom dafa am sirrul langi ñu ngi bége di la terutu di la sentu shagurul langi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk sa mbokk la Omar Farouk Dieng fii ci Al Farouk Islamic Media Production fa tabarakallahu ñu ñëw ak yow ci sa ñeenteelu série ci wolofal al ashmawiyu ci fukkeelu bunt bi ak ñeent di bunt ak Ramadan incha allah ba tey ñu ñëw ak yow ci borom téere bi ci charte yi nga xamante ni mooy wéral koor mu ñëw ci charte yi mu ne la bokk na ca charte yi weeral koor mooy am xel kon mu lay jàngal ne dof santuñ ko koor it bu ko defee du wér naka noonu koo xamante ne dafa xëm waaye mu lay jàngal ne dof maanaam ku xel ma dem bu yàlla dogalee xel ma dellu si day woor koor gi mu dëgmal waaye day fay koor yi ko faatoon donte bari na waaye fay ay boru koor lislaam léppam jàppandi la am na ruxsa ndax duñ la forcer ne la danga koy tegle waaye danga koy woor comme ni mu jàppandee ci yow moo xam semaine bu nekk da ngay woor ay fan wala da ngay woor di jëlal fan fa tabarakallahu noo ko mënee rek waaye naka noonu ku ñu xamal bu xiqee day fay bés boobu nga xamante ni xamoon na ci ay heure naka noonu bokk na ci charte yooyu weral koor bàyyi sëy ak bàyyi lekk ak naan bu fekkente ne aji réere chariatul islamiya wala koo xamante ni dafa def taawilu qarib ci lekk mbaa naan mbaa sëy kooku dañ koy fayloo bés te jàngal ko la ko dal mu bañ ko dalaat masalan koo xamante ni dafa dugg ci lislaam sëy joteeg soxnaam ñu laaj ko mu ne dafa foogoon ne bàyyi lekk ak naan rek la kooku du kafaara waaye day fay bés boobu wala koo xamante ne daa dégg ñu ne kuy tukki may nañ la nga bañ a woor mu jógee Sarakunda fii doon dem gunjur gu jege gi wala benn dëkk ci dëkk fooñi yi di lekk di naan ñu wax ko mu ne dama déggoon ne kuy tukki du woor kooku taawilu qarib lañ koy tuddee taawilu qarib nag bokkut ak jëf ak maatay wala taawilu baid mooy nga toog di lekk ñu wax la nga dama fogoon ne bàyyi naan rek la wala yu ne mel su boobaa da ngay fay mais da ngay kafaara lan mooy kafaara borom téere bi di la ko jàngal bu ci jiitu mooy leexal maanaam jox juróom benn fukki miskin ci muddug na bi wala nga gorel jaam wala nga woor ñaari gorel jaam ak jullit mbaa nga woor ñaari weer yu toftaloo gorel jaam nag ba jaam di am waaye borom xam-xam yi nattale nañ jaam ak prisonnier boo xamante ni dañ koo alamaan nga xam ne perem ñàkk fay mën a fay alamaan moo ko tax tëdd ab pen nga dem fayal ko pour mu jot boppam loolu la ñuy nattale gorel jaam si jamono ji fa tabarakallah kon lii lañ lay indil ci ay abiyaat incha allah bismillah charte yey weral koor limal am xelit ca la dofak ku ñu xamal du wér ca seen xaal bala waral nañ ci dof bu dee xel ma delsi na fay la ko faatoon ci koor donte baari na donte woon ay atit na jéem yàlla yaatu na naka noon kuñ xamal kayit bu dee xiqi na charte yey weral koor jëlal bàyyi sëy ca la bàyyi sex ak bàyyi naan diiru koor ga la ku def na lii ca biir koor ga ca defuk tayeef du nattaleg jege mbaa cig réer la kay ngóob sak mbayeef waral nañ ci yow ak kafaara ak fayuk sa bés ci kaw loolu kay jëlal ñu bi desis de bés mooy saglexal juróom benn fukk ci ay miskiin ci muddug na bi mooy njëlbeen ba mooy ba leen wiin
ñaareel ba mooy sa goreg jaam bu jullit ba la ñetteel ba mooy xoor ñaari weer toftaleel ca la wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim moom dafa am sirrullahi ñu ngi bége di la terutu di la sentu shagrullahi ramadan mi al mubarak moom dafa am sirrullahi ñu ngi bége di la terutu di la sentu shagrullahi